On nous a parlé de la lumière sur les morts que nous avons enregistrés depuis 2021. Une enquête est en cours. Et je crois d'ailleurs que c'est une question de principe et tout simplement de crédibilité. Je pense que si, pour des faits aussi graves qui ont ému tout le monde, et dont certains, autant pour moi, se sont passés en direct, c'est-à-dire sous l'œil des caméras, que ces gens, que ces morts concernant nos compatriotes puissent rester impunis, ce serait un mauvais signal. Parce que ce serait tout simplement asseoir, qu'on le veuille ou pas, un climat d'insécurité que rien ne saurait justifier. C'est vous dire donc que c'est une question de principe. Nous allons nous y atteler, nous allons nous efforcer de faire en sorte que toute la lumière soit faite. Et je vous assure que le travail est déjà entamé. Toute la lumière sera faite et toutes les responsabilités seront établies et les personnes mises en cause, surtout les commanditaires, répondront de leurs actes. kon mi ngi noonu muy ñaari dossiers yoo xam ne seeni mbokk yàgg nañoo bëgg ñu yéey di ca yàbbi muy ñaari doomu Sénégal yoo xam ne Assane dañ doon liggéeyal Sénégal ba xëy di topp dossier xëy ni mes ñu naan gis nañ seeni yére ca wetu géej ga ak tefes ga ak yu ni mel ministre de la justice nag moom dafa mel ni daal nee na képp koo xam ne amee nga ci benn responsabilité enquête bi tijji nañ ko bu dalee sa kaw dinañ ko lijjanti ak yow. waaw am na solo comme que mbir mi moom dafa doon loo xamante ni dees ko raxasoon. raxas mooy li fi amoon 2021 ba 2000 nangam amatut. loolu la ñu waxoon. non Macky ko raxasoon. ah Macky. non assemblée nationale bi yee ko raxasoon. waaw mooy Macky rek. parce que am nañu bañoon. parce que ñi dañ ñëwoon. non Ousmane da leen joxoon ndigal. waa assemblée bi la rek. waaw d'accord naa li nga wax kay. mes rek. mais dama ne parce que ñoom dañu duñ ko voté. waaw non mën naa am ñoom la rek. ñoom la rek wote nañoo wote wuñ man wóoruma. waaw non man li ñu wax laa la wax. waaw man xam nga wax rek mën ngaa wax ba pare wote. mën ngaa wax ba pare wote. waa ci defal voilà léegi ñoom ñoo taxawoon woote ko ni. waaw li ko tàmbalee 2000 nangam ba 2000 nangam te ay ñaaw téef. nañ ko féetale ginnaaw fàtte ko te jublu si leneen. ñu def ko. biñ ko defeet yàlla dogal ñu dem élection gagné jëm si Sénégal bu bees ñi ngi doxal. ci biir loolu ñuy dem ba yàgg ñuy tas ensemble bi ñuy laajaat beneen ñu ni bés bi ngeen ñu falee dinañ taxawal loo xamante ni dana mën a jublu si loolu yi waaye nag ñooñu mënu see jublu te amuñu maturité léegi am nañ maturité léegi laaj bi nga xamante ni moom war nañ ko la samp laaj mooy maanaam kañ la ñuy taxawal wala bokk kañ la ñuy neenal lii nga xamante ni taxawaloon nañ ko fi pour mu dindi fi ñaawteef yi kañ lañ koy neenal lii mooy wax bi. lii loolu. kañ lañ neenal lan. lii nga xamante ni sampoon nañ ko fi di setal na 2021. amnistie waaw. waaw li nga xam ne ñoom député yi tegoon nañ ko fi laaj bi mooy ñun kañ la ñuy wote waat pour dindi loolu yi. loolu rek mooy laaj bi mais nag nañ ñu dimbali si ñeeg nañ ñu dimbali sa ñee mënut a nekk mënuñu leen see dimbali te dindi wuñ lee. dinañu dimbali non xam nga Guy Marius Sagna moo sulli mbir mi. moom laay wax léegi ministre de la justice. moom bi mu ñëwee mu wax ni kat dinañ ci tijji enquête. waaw mënaguñ see tijji enquête. ndax te dindi wuñ lee. ñee dafa am loo xamante ni moo leen fi jëlee muy 2021 ba 2000 nangam jëlee nañ ko fi. waaw. ginnaaw jëlee nañ ko fi nag mënoo wax ne nañ te dem enquête sa ñu say enquête te dindi wuñ lii mënut a nekk. mais loolu ak enquête bi jotewuñ dara. ah kay jote nañ dara. mën naa mën a enquête am ma ni ne boo enquêtoon ba teg sa bëtit waroo koo mën a laal bu fekkee si loi nga nekk. tey jii boo doon topp tànk ba gis ni kii moo def lii nga tënku si ay këyit du yoon nga di ko woolu du yoon nga koy laaj. loolu d'accord naa ci yow mais dama ne am na droit ni mën a enquête am. toog xaar gaay mënuñoo mën a enquête ak yooyu. loolu dafa am lu leen fi jëlee. Bah Diakhaté mii biñ ko fi téyee plainte ya la ko fekk ëpp na fukki plainte mais siis bi dañ leen lii mun ma ko see woo ndax man si ay këyit laa sukkandiku te ay këyit a ko seetal. ñoom si ay këyit lañ kon ministre bi da ko war na wax ni ko foofa kat bis bu ñu demee ba yoon yoon tegoon yoon teggi ko ñun danañ si mën a dem mais fii yoon nekk du ma si dugg même Guy Marius Sagna li mu war na wax ministre bi mooy kañ la ñuy dindi loolu li nga xam ne moom lañ fi defoon ñun kañ lañ koy dindiwaat ñu ne ko loolu ñu ngi ci saa bu ñu jotee ndigalul président Macky Sall président Bassirou Diomaye Faye mu def décret jébbal ko El Malick Ndiaye xool ko dinañ ko proposé ñooñu di député yi ni leen li fi amoon te président Macky Sall raxasoon ko dañ koo bëgg ñu takkalaat ko. dañ ko
dañ ko bëgg a taxalaat exemple. taxalaat. waaw duñ raxas. mais Assane lu da nga tekkee ko taxalaat. ah. dañ koy dindi rek. ah dañuy dindiwaat loi bi la ñuy dindi rek. dañuy raxas yéen fi tudd raxas nañ li tàmbalee fii ba fii léegi noo ko mën a defaat lu taxalaat ko saytu ko nag boo ko taxalaatee pare tànn lan moo waral mu taq lan moo waral mu taq mais nag munoo jekki-jekki rek ni lañ fa raxasoon lépp ñi ngi xoolaat te awoo fa nga awoon dañuy awaat fa nga awoon ba pare doo ko tànn la si daq ak lan moo waraloon mu taq ak lu ko taqal leer na nañ. leer na. yow leer na ci yow. nañ joxe hélas. parce que mën a ruubee dëgg. mais pourtant li nga wax ni yàgg yi soreewu leen de. soree nañ trop. ok gii waxut si waxi raxas bi de waxi nañ ko wax ñi ku leen. waaw moom pourtant dafa dénoncé rek. Assane waaw dénoncé na non bu leen fàtte. non lu ñu leen di fàtte. loolu am na ñu fi rey am na te ñii ci lañ bokk. waaye déet waaye loolu kat war ngeen. sooy bu kat loolu kenn fàttewu ko loolu moom kenn mënu ko fàtte. waaw xam nga ministre bu ñëwee toog ci jataay. waaw bu mu nee toog. léegi ministre boobu moo fa représenté premier ministre moo fa représenté président de la république parce que ministre la nekk ci justice ñëw toog ci ensemble di déglu. kooku moo fa doon représenté yoon. waaw dama ni mbir mi ma xamaa xalaat mbir mi Guy Marius Sagna wax moom la. mais bu demee rapport ku muy jox rapport. dama ni moom la engagé kan lay dama ni moom la engagé moom même engagé nag da ko war a tegal si yoon ni ko kañ lañuy liñ fi raxasoon kañ lañ koy taxalaat. pour mais ministre de la justice rendre compte président Assane bu ko fàtte. waaw xam naa ko. mais dama ni laaj ba du ñee kañ lañ leen di jàpp ñu def lii déedéet bala ñu leen jàpp dafa am lu ñuy leeral ba pare loolu la ko war a wax kañ la ñuy dindi lii ñu xam ne Macky Sall defoon na ko nañ ko dindi buñ ko dindee pare mu doog a lancé appel ñu wër mais fii moom lu fi nekk luñ fi war a lijjanti moom jërut yàkkamti lu fi war a leer dana leer incha allah. dana leer. jërëjëf Ndiogou. Guy Marius Sagna de dafa mel ni gannaaw laajam boobu ministre bi tamit tontu yam ca tontu rek mooy képp koo xam ne sa loxo laal na ci ak responsabilité boo ca amee woon Sénégal dina la topp. waaw xam nga Assane dafay jaxase yu bokkul. jërëjëf Mbengue. te jaxase yi muy jaxase da koy jaxase ba finalement. tànn ko rek doo xam ne laaj mi ngi toog di déglu. léeg-léeg sax mu ne waaw mais Assane mii de mi ngi ci dëkk. mi ngi ci dëgg kay. yow mi sax xam nga ne maa ngi ci dëgg. mi ngi ci ay caaxaan. wóor yàlla yaa ngi ci mbooy. non moom dem na ba xam ne man maa ngi ci dëgg. yaa ngi ci mbooy yi nga naan ma yaa ngi ci mbooy gi daw lu bari. léegi li njëkk a ñëw mooy mbirum amnistie bi nga xam ne moom ngay wax noonu Assane. waaw. donc ñi ko def.